kon nag boo amee kenn koo xam ne mi ngi lay fajal benn côté bi boo ko jaajëful daal na nga ko bàyyi daal mu yox félicitations président. Géejawaay laa bokk. non yooyu loolu kooku ñaari mbir moo ñu lié dafa am côté professionnel man damay liggéey ci boîte D-Média moom yaakaar naa ne su ko Ousmane Sonko attaqué woon moom heure yi moom dóor na ma bal parce que dama koy wàccee loolu côté bële la ay mais nag ay mbirum politique moom loolu beneen affaire la man politique gu ma bu dee damay politique tam localement la fële ca diwaanu Géejawaay ok te man kenn mënu ma tànnal ñi may àndal magum jëmm laa ñor xom xam ñoo xam ne dama war a ànd ak ñoom ak ñu ma war a ànd ak ñoom su ma teraanga nag foofu lay jugee mais teewul bu heure wax dëgg jotee dama koy wax D-Média nag laay liggéey D-Média moom ku ko laal ku ne y compris le pouvoir ma wàccee la waxuma ak Ousmane Sonko pouvoir laa wax mais nag côté politique bi moom yooyu moom day doxal mbirum politique am Sonko di doxal mbirum politique am may doxal sama mbirum politique côté politique nag dara lu ñaaw doxal suma diggante ak président Pastef suma xarit la suma mbokk la man si di si laa comme moom pour muy leer dama bëgg ñuy def la part des choses là parce que man moom mag laa kenn mënu ma instrumentaliser ne ma da ngay def lii wala lii ak lii ak lii ak lii Macky sax mënu ko waxoon duma laa keneen dégg nga buur xamoon naa ndig ma ko laaj wasalaam. loolu rek la fi nekkee kay. dama bëgg a wax ne sama mbokk la waaw d'accord. waaw. laajte rek benn question boo xam ne mooy lan mooy essence même des vacances lan mooy essence bi lan mooy solo si li nga xam ne bu ñu waroon jàpp benn affaire rek moom la ñuy jàpp defe naa loolu bu ñu ko waxee tëj wax. waaw ñu ngi leen di gërëm di am mbégte bu rëy ci teew fii di gërëm ñi fi teew ñëpp nag ci waa Pastef di gërëm suñu mbokk journaliste yi bàyyi seen yitte xam naa ni soo bëlee ñi ngi fi di remercier aussi suñu invité Ahmed Aïdara nga xam ne defe naa leeral na ko ndax Sénégal dañu faral di jaxase lu bokkul je crois que kenn ku ne ci ñun ay pàcc yu bëri nga nit du benn pàcc bu ne day rek nag am na lu mu àndal am na lu mu laaj ak lu mu dàq moo tax bu dara amee du ñu jël benn nit bëggal jël lépp tënk ko ci loolu te wax na ko suñu diggante rafet na suñu ànd rafet na ñuy waxtaan lu bëri ci wàllu politique également donc c'est un plaisir de l'avoir ici comme invité di féliciter bu baax nag waa Pastef Dakar tournée bi yàgg nañ koo door def naa def nañu région de Louga visiter fa ñaari tool yu am solo dem région de Saint-Louis commencé ko Ndioum ba Ndar li ñu fa gis macha allah ci wàllu ceeb ak wàllu gerte tey ñu reprendre ndax màggal gee taxoon ñu teggi suñu tànk ñu reprendre ne nag dañuy seet fu gën a jege en attendant ñuy demaat fu sori ñu xëy dem Mbour lañ fa gis macha allah moom it xam naa yéen a ngi doon seetaan direct yi gars yi di jàmbaar trop ñu seet ñu visité fa ñaari tool yoo xam ne macha allah ñëw nag fii Ndakaaru nga xam ne ñoo mujjee door waaye ñoom la ñu gën a xam ci vacances agricoles patriotiques yi ndax xam nga nitu Ndakaar dafa muus dañoo teel a ñëw xool ay benn spéculation boo xam ne moom cycle am dafa gàtt comme ça ñu njëkk a witti moo tax dañoo jékki-jékki rek Sénégal mu mel ni kanja rek a fi am foo tourné ci internet bi kanja Pastef bi ñoom nandite lañu